asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. cant yu nu bëgg a yëkkati ginnaaw istixfaar, ginnaaw bu nu jéggaloo ci li weesu lépp, ba noppi di ziar te ziar bi dana koy jokk jolaate Cheikh Mouhamadul Moustapha Hafsa ibnu Serigne Modou Hawa Balla mii sunu wasila ci turam ci ndigalam la ñuy waxe cant yi nga xamante ne bi noo ngi koy sant xalifa bi itam Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Ibrahima Fati ci turu sunu wasila Serigne Moustapha Hafsa la ñu koy defee ak njabootu borom Daaru Muxti gi yépp. li tax ñuy sant Cheikh Mouhamadul Bachir Anta mooy doomi dëkk bi dañu fee bare. waaw mu wax ma ne ma liggéey bu yees bi ñu bëgg a dolli ci liggéey yi fi daan xew ma bëggoon nga saytu ko. loolu nag doon aw sas, waaye bu nu ko santee ci tànn gi ba noppi képp ku ko dégg mbaa nga bokk ko noonu itam jàppal ni ab liggéey la boo xam ni sonjaan la, du joor te du deg joor. sonjaan nag ku ne xam ne ni outil ya gën a kawe la ñu fay soxla. wala maa jàll damay leeral tuuti rek ni wax ji sax daanaka waruñu ko woon a wax léegi dana waroon a bàyyi ba tànn benn yi nii tànn ba dem ci kanamu sëñ bi ba jaayanteeg moom soog di wax, waaye lii avant premier lañ koy jàppee. bëggoon itam a teel a leeral ni bu fekkonte ni ñi nga xam ni ñoo fas yéenee ŋànk liggéeyu xilaafa bi ak liggéeyu borom Daaru Muxti bi ak dëkk bi, bu fekkonte ni dañ leen di def ay membres yoo xam ne ay membres numérique bu doon loolu kon dañuy wax ni Cheikh Mouhamadul Bachir Abdou Khoudous mooy nekk kon numéro 1 raqam waahid. lu tax mooy li nga xamante ne bii jot na koo liggéey ci xilaafa gi depuis ci wayjuram ba léegi, depuis ci Serigne Modou Bala ak wayjuram ba léegi, da ci Serigne Abbas, da ci Serigne Mouhamadul Bachir mii. liggéey boobu it bëgg nañ ñëpp xam ne ku bokk ci borom Daaru Muxti liggéey ba mu ci daan def ku ko daan jàppale tey nga ko war a gën a jàppale. ndax itam humuril insaan ya'muru bi tadriji, tey jamono danoo toll foo xam ne léppay évoluer. lu baaxoon lu nekk dañ ko war di yokk, lu nurul woon lu jag lu nekk dañoo war a fexe ba mu jag. te loolu ñëpp ko war a àndandoo, pas-pas yi dañ ko war a boole. ginnaaw bu ñu boolee xol yi, bi nu ko tedd ki boolee ba noppi dénk ko nu borom Daaru Muxti, bu nu boolee xol yi ba noppi nag dañoo war a jàppalante. waaw loolu lañ ñu digal. te loolu it mooy joxe réussite, mooy joxe ndam alfalaax. loolu it na ko ñëpp xam. ñi nga xam ne ñooy séq xilaafa gi ak liggéey borom Daaru Muxti bi, bu fekkonte ni kenn ku ne dañu naan 1 2 3 4 bu ko defee daanaka boo tuddee Serigne Bassirou Abdou Khoudous da ngay mën a tudd Serigne Modou Kara Sylla, waaw mën a tudd Mafal Fall, mën a tudd Serigne Modou Ndiaye mais bu Serigne Moustapha Hafsa nga xam ni moo ma war a coordonner njabootu Serigne Moustapha Hafsa yépp. war a tudd Serigne Moustapha mi taawu xalifa bi, war a tudd Serigne Mahamadou nag maam Thierno, ñoom ñëpp ndax kurus lañu. kurus lañu, famille kurus la. kurus moom ba jàppee benn per rek mbaa ñaar mbaa ñetti jàpp nga lépp. liggéey bi daal liggéey bu ñëpp bokk la. damay bëgg nag comme chiffre yooyu ndem boolewu ma ci sama bopp, chiffre laay mën a doon chiffre. waaw ndax li may symboliser ak li may ak sama doxin moo tax xañ na turu raïs bi li mu jóge ci Serigne Mouhamadul Bachir Abdou Khoudous, Serigne Bassirou Abdou Khoudous ak yooyu rek moo tax raïs bi di ci am raïsu diwaanul xilaafati al ibrahimiya
loolu la rek moo tax turu bees Modou Mbacké Raisan war cee duggaale nga ni nga ko waxee léegi rek Modou Mbacké la ma buna fan daan woye ndaayaan itam Modou la ma daan woye ginnaaw bi rek la ci kara ji dugg ni kara yi duggee ci Modou yëpp waaye ñu bëgg daal ñëpp xam ni ci son njaan lañ jëm son njaan nag ay jàmbaar lañ fa soxla na ñëpp takku am na loo xam ni duma ci mën a sori ndax ak cant la ndax fi ñu toll nii tànk demagunu ci sëñ bi ba jaayante ak moom waragunu woon a wax waaye bu ngeen gisee ma anticiper ko mooy bëgg ñëpp fagaru rek ndax li ñu war a wax ci tooli àllarba yeeg li ñu war a wax ci fédération mondiale bi yooyu yëpp ginnaaw bu ñu jógee ci sëñ bi lañ koy leeral programme bi ak organisation yeeg commission yeeg yëpp yooyu jotagul waaw léegi itam bu ñuy dem ci sëñ bi du mën a doon mbooloo ndax li ko waral mooy gis ngeen situation adduna bi waaw ba ci continent bi ba ci réew mi kon lenn lu ci nekk rek dañu koy wutal sur mesure ba nga xamante ni bii waaw lu rafetoon gën a rafet lu rafetul woon ñu fexe ba mu rafet waaw bu soobee yàlla xañ na fii ak dimanche bu soobee yàlla naa wax ak sëñ Mouhamadan bu Cheikh Mouhamadul Bachir fii ak dimanche ñu xool yan benn la ñuy tànn ci famille yi yor waxtaan ànd ak ñoom ci sëñ bi bu ko defee teewaaleel fa ñëpp wax ko sunu jaayante ak pas-pas bi nu am te bu ko ànd ak ñëpp ngir daal di tàmbali liggéeyal borom daaru Muxti ci xilaafaam gi te yi ñaan nag sëriñ Mouhamadul Muntaqa mu yàgg fi ak moom mi sëriñ Mouhamadul Bachir ak sama ñaari Moustapha yi sëriñ Moustapha Hafsa ak sëriñ Moustapha Saliou ak njabootu ku tedd ki yëpp Touba ak Daaru Salaam ak fépp képp ku bokk ci ku tedd ki waaw te moo xam nga yor sant wi moo xam nga bañ koo yor ñaanal ñëpp ñu yàgg fi te wér bu ko defee nag li nga xam ne moom la ñuy tuddee tawat ji ñu bàyyi leen ko ñoom la ca war ñoom xam nañ ko la fi Sëriñ Muntaxa waxoon ñun ñëpp ko dégg tax na loolu du ci ànd ci kii xam naa ni daal man li may faral di wax rek ak ñi ma ko war a wax nu gën a fonk rek xasaay di gën a wóolu ku tedd ki gën koo doyloo waaw bayit woo jàpp rek baax na benn bayit képp ku ko ci mokkal te gëm ko wóolu ko ndax li muy yëngal aras ak li muy yëngal malaayika yi waaw ko defee rek waaw mën a mucc ci biir mën a mucc ci biti mën a mucc ci kaw mën a mucc ci suuf waaw mën a mucc ci kanam mën a mucc ci gannaaw mën a mucc ndeyjoor mën a mucc càmmoñ waaw nit ku nekk nag dimension yi tolluwul ku nekk ak fa sa ngëm-ngëm tollu ak sa pas-pas waaye ku tedd ki boo ko wóoloo doy loo ko gëm ni moo ne mooy malaaz mooy mafsa amatoo problème assalaamu aleykum wa rahmatuhu